dal leen ak jàmm daanaka yéenekaay yu bëri naka la ñu xëyandoo rek moo di discours président de la république ci njeextalu at mi l'indépendance yéenekaay ni Macky Sall naka solde na ay kontam yëpp diggante bilan digaati waaye itam yenn ci joyant yoo xamante ni warees na ko mun a indi ci biir réew mi le gouvernement dans le temps de l'action maanaam rek toll nañ ci jamono joo xamante ni liggéey rek moo war a mun a développer Sénégal ndax Sénégal fees na del ak i sànce moo lee mu ngi ci yéenekaay bi di l'indépendance Sud Quotidien ci discours boobee la desani naka la mu xamle rek moo di Macky Sall daal dinaay fësal bilan am waaye itam ay yéen wax yoo xamante ni waxoon nañ ko daaw ren ji ñu waxaat ko ak tàngal bu baax a baax ceeb Macky Sall daanaka discours am yi soppiti su dara ba mu waxoon daaw loolee rek la firndewaat ni ki ren ji laas yéene kaay ak président de la république nee na Macky Sall naka am na mbégte bu baax ci bilan bi nga xamante ni jot na ko doxal ci mandaam bi Macky Sall naka dal dina fay waxaat bu baax a baax waaye itam dànkaafu ci kujje gi le quotidien yéene kaay ne discours boobu nekk bëri na loolu ay pétard tooyal na bu baax a baax Macky mbii na moom le naka dal dina annoncé nekk balaa yàgg dara naka buukul bu buluf naka dina jeex waaye itam port bu sendu danañ ko pare bu baax a baax te si jamono jooje moom la ca gën a doy waar moo di yooyu le ouvrage naka ñu ngi koy liggéey te yeggagul sax 10% Macky Sall ne daan ko mën a yeggal ci at mi ñu dëgmal waaye naka ci discours à la nation boobee naka bés bi le jour ne na Macky Sall moom dem na ca Colombie drapeau bu weex bi la yëkkati ngir rek bëgg jàmm ci réew mi le président de la république naka moom jàkkaarloo ak sénégalais waaye naka message de la paix dëgg la dal dee fësal Macky Sall naka bu sol lu weex dëgg naka ngir rek wane loo xamante ni si ab jàngat bu rëy am na ci maanaam dëkk bi jàmm rek moo ci war a mun a am allocution de fin d'année noonu la ko yéene kaay bi di l'observateur xëy fësale Macky Sall ak défi 2022 lu jëm ci wàllum conjoncture économique bor yu bari ak projet yu mag a mag yu ñu nësët rek ngir taxal ko ci réewum Sénégal waaye naka lii ñu gën a mag naka ci discours boo xamante daanaka bilan rek la doon fësal loolee naka yéenekaay bi xëy na koo fësal ci xëtam bu njëkk Les Échos yéenekaay ci discours à la nation bu président de la république nee na Macky Sall naka défendre na bu baax a baax soxna yi waaye itam jeexal na débat bi électoral bi di rassurer rek lu ñeel wàllum économie ne koom-koom bi dina fi gën a jóg ndax Macky Sall nee na daal soxna yi moom kenn warul na teg lu métti électoral itam warta mun a tax rek violence juddu ci réew mi ba tey ci biir yéenekaay bi nee na démocratie ab élection nag warta mun a tax rek violence dal dee juddu nañu dem ci élection ci jàmm ak salaam loolee rek mooy li am fula waaye itam finance publique bi naka loolee des na performant bu baax a baax ndax recette budgétaire yi naka dal dina yokk ba 139 milliards nee na itam bépp violence boo xamante ni dañ koo teg jigéen ñi rek loolee bokk na ci gaañ valeur yi nga xamante ni moom la suñu maam yi bàyyi woon ci réewum Sénégal l'exclusive yéene kaay ne Macky Sall mi mbaa jëndul glace climat social ak élection locale yi naka Macky Sall yëkkati drapeau bu weex ba ngir rek woote jàmm ne élection locale yi warta mun a tax rek jàmm ñàkk ci réewum Sénégal luñ ci mën a def rek moo di nañ ko def ci jàmm ak salaam ndax jàmm ci la lépp xëj critique yéene kaay ne 2022 année électorale Macky Sall naka moo ngay sermoné bu baax acteur politique yi te di leen dànkaafu ne fi ne ni naka élection warta mun a tax rek dëkk bi salfaañoo ci wàllum violence infrastructure atu bi nga xamante ni maître de Macky Sall daal dina koy am système de santé reste bi nga xamante tribune yéene kaay naka ci message à la nation bu 31 décembre Macky Sall ci diggante bilan ak campagne daanaka discours bi loolee ca gënoon a fës le président de la république dikkaat na bu baax a baax ci réalisation ak infrastructure agricole wàllum énergie ak hydrocarbure loolee lépp Macky Sall naka dal dina ci addu Khalifa Sall naka nee na suñu pays bi di réewum Sénégal moo ngi daj loo xamante ni mburu du ko daj ciw taal Karim Wade nag ne diggante gàcce frustration incertitude Déthié Fall bu PRP naka moom génnee ab basoka waaye itam projet li nga xamante ni si moo jëm ci élection locale yi daanaka naka discours bi ñoom ñëpp ku nekk ak na nga ko gisee ak lang ca dotee addu Le Soleil yéene kaay ak boobu les messages naka nee na maintien du cap ci émergence bi loolee naka la Macky Sall bëgg ci atum 2022 ak at ya ca topp nag l'info yéene kaay ne discours fin d'année chef de l'État un massage à la nation maanaam daal dafa dampaat bu baax a baax askanu Sénégal ndax lépp loo xamante ni si jafe-jafe la Macky Sall daal dina ci adduwaat waaye naka la mu ci addu woon daaw rek la ci addu ren amul leen loo xamante ni am na ci coppeeku Déthié Fall ci biir yéene kaay bi naka brûle na bu baax a baax le Macky 2021 nee na daal at moo xamante ni tam ab gestion bu sobre te nébuleuse maanaam ay luubal yu bëree bëri lañ cee gis ci discours à la nation boobee naka 24 heures yéene kaay ne lu jëm ci wàllum corruption détournement deniers publics discours à la nation Macky Sall naka ubbiwul ay bëtam ci loolee Macky naka les yeux grands fermés maanaam dafa dëgg bal bi naka waxul ci loolee te loolee naka daanaka doonoon na li nga xamante ni moo gënoon a fës ci atum 2021 waaye boo saa si témbee Macky Sall yooyu yàbbi si réew mi quotidien naka veut un Sénégalais un discours boo xamante ni daanaka wàllum bilan rek la ci Macky Sall dal dee fësal loolee naka la yéene kaay bi xëy fësal ne Macky Sall peut-on espérer un Macky pacifié ci biir yéene kaay bi di réew mi naka dikkaat na ci infection yu bees yi nga xamante ni gis nañ ko ci ñetti fan yi lu tollooku 801 boo xamante ni laale nañu ak jàngoroy Covid-19 ubbil yéene kaay bi di lii quotidien ba sub setal la ka daala circuitaire 300 jeunes yoo xamante dañ leen a mobiliser ngir rek ñu daal dee setal lépp li nga xamante ni moo jëm ci trajectoire boobee naka montage juridique opaque absence d'information sur le marché d'exploitation statut de l'APIX docteur Abdourahmane Diouf naka wekk na ba mu set wecc teeru Sénégal boobee ndax nee na daal bëri na ci ay luubal yoo xamante ni am na ci xibaar boobee ngeen mun koo jàngee ci lii quotidien réew mi quotidien nag ci wàllum tàggat yaram lam ñu jàngal naka dalul xel de ndax Ismaïla Sarr moom mooy nga xamante ni mooy football ca Watford ñoom waa Watford naka dañ koo mujjee
Bombardier naka boo mooy naka Coupe d'Afrique bébé doomu Ndar googe di Ismaïla Sarr du ko fekkee ci wàllum lamb naka ki nga xamante ni moo di Bombardier moo duma Balla Gaye 2 Bombardier ci biir yéenekaay bi ne Balla maa ko ëpp doole ñaari yoon suñu lamb yéenekaay ne Balla Gaye 2 moomee naka Bombardier da koo daan waaye sax defut li nga xamante ni moo di technique bu bëri mu mel ni naka Balla Gaye 2 mi ci yoonu jeexal la nekk ndax ni mu wane keroog diggante me ko Bombardier daanaka dalulu xel Malick Thiandoum ne Bombardier dafa mérité bu baax a baax victoire am boobee waaye naka gàccewu na lool ci prestation Balla Gaye 2 le lion de Guédiawaye noonee lañ ko tuddee naka rate sa première sortie sans Double Less ak ki nga xamante ni moo di père Balla Gaye ndax ñoom ñëpp dëdd nañu àdduna sortie bu njëkk naka da koo ñàkk violence faite aux femmes maanaam métital yi ñu teg ci kaw jigéen yi président de la république wax ci 31 décembre noppeeguñu sax les échos di ñu nettal lu garaaw a garaaw benn xale bu jigéen moo tàngal ndox ba mu tàng jër mu daldi ko sottal benn ex faram gannaaw bi nga xamante ni dafa jàpp da ko triyande ay waay lu ko fi jar ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg